Salam alaikum wa ahlu elevas. Salam alaikum sunu elevas TV. Ñingi ziar kulukum di wacc ñep seen wacc way delu amati contentement bu baakha baakha baax di ziar suñu xarit suñu soppe grand line bay diko wacc wacc wayam waaw ginnaw biñ ñëw yépp rek dañuy présenté wu man la Cheikh Cissé Taral Diourgui tay ji nak Taral Diourgui xeyna daf ma dab ci bir limay liggéey muy accessoire xar yi nak sama dor ci xeyna duma dama nan miracle la quoi parce que du luma dondu du lu dara yalla momako sédé rek mais du luma dondu du dara parce que dama don jaay ngogn ci bir jaay ngogn bi ma don jaay ngogn am ko amone ben fournisseur bo xamanteni moma don fournir ay accessoire yoy yalla def mu nek rupture ci mom mané pourquoi pas ak sama xel mu sel man waruma mëna liggéey li ci la commencé nak diko ñaw ak sama loxo ba yalla def tay ji ni ma mel ci ni ma ci mel diko santé suñu borom bu baaxa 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 baax du won sama liguey parce que man commerçant la won parce que sama papa mo don def opération tabaski mako don jappelé mais ci bir lolu sama papa dafa yoron magasin place bu mak Colobane man nekkon ci wa mais nekuma won defar katu accessoire quoi mais daf ma dab ci sama ligue sama bir liguey ma sha Allah grand ligne yalla dafa def bi may dogo dor dama doré ci ñaw ak loxo mais ci bir ñaw ak loxo bi makoy jaay dafa wax deug faal dafa demone lo xamne dafa gën lo nit ñi ma dem ba di ci am ay commande commande nak di dem ci borom place yi nga xamanteni comme nima amé won fournisseur non man tamit non la commencé di fournir gaay ci bir fournir bi ma len don fournir mo dem ba mënatuma ko bolé ak sama liggéey ci la nak tok dal né pourquoi pas li mënuma ko def entreprise tok ci liggéey yalla def nak ma nek ci yalla di ci def di ci nam nabi di ci nam nabi ba commencé di exposer foire di ci nam nabi bay jënd sama machine bop commencé nak di ñaw di ko exploiter nak ba yalla def ci li mo ci def ni quoi wa mais début d'or bi nak mom wax deug fa yalla xalatuma woni dina exi fi mais nak bima dey ba ci bir dama ci japp ak ngëm ngëm bam exi fi mu exi waaw suma fatlu ko tout rek je crois ay 2008 lay tomber quoi ay 2008 entre 2009 côté bobu lay démarré quoi waaw grand ligne wax deug fa yalla ma sha Allah gis na ci sama bop bu baakha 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 baax parce que man dama gëm len man gis nga suma yalla téralé lima yalla téralé dama koy santé suñu borom bu baakha baax depuis ma dugg ci accessoire xari gis na ci teranga parce que tay ji ni yobu na ma ci benen niveau bo nga xamanteni ma sha Allah amna ci ay nit ñu baax te aussi amna ci lo nga xamanteni wax deug fa yalla ci lay suturlo te ci lay dimbali sama njabot waaw wax deug fa yalla tamit aussi ma ci yar ay xar parce que ni nga may gisé ni tay ji ni dama exposer ay xar comme ni ma exposer collé ci sama ginnaw box ginnaw box collé yi fofu la xari nek wa wax deug fa alta xari yo nga xamanteni aussi gaay ñing koy baye xel te dara mayuma ko lulul accessoire yi ma nek ndax yalla daf ma ci dimbali ba ma am ci ay nit ñu bax ba yalla def tay ji ni ma mel ci ni ma ci mel wa comme ni nga wax tamit aussi amna ci ño nga xamanteni tay ji ni ku ci nek rek da ngay bëgg ma takkal sa xar collier c'est parce que du dara xeyna tamit aussi dañu tamu sama liggéey ci qualité bi nga xamanteni mom la koy liggéey mais dama aussi dama ci sante ñep di ci gëreem ñep parce que manan na ma def sama xel mu sel di génné té kenn duma faalé wa lolu xeyna yalla mokay tombalé rek wa yalla mokay tombalé xeyna tamit aussi bari na champion yo nga xamanteni tay ji ni sen champion wax deug fa yalla yalla def na sama collier la tombel ñu takku ko wa grand ligne wax deug fa yalla fofu tamit aussi dañuy sante yalla parce que dama dikone fekkone fi benen xétu liguey ma dik innover parce que li tax mané dama dik innover moy dafa am lo xamanteni dama ko fekk ci élevage xamné élevage dafa am tanki kanam day dox kon nak li ñu yor ñun tamit dañ ko wara innover and ak li nga xamanteni tay ji ni moy liguey élevage bi lolo tax nak far yalla def nak bima ko défé ah wax deug fa yalla éleveur yépp nak fekk ci ma ci ñom tamit aussi il faut ñu ñew and ci ak ñun pour ñu mënte liguey wax deug fa yalla lolu mo waral ñomit ñu ñew parce que ñom fi la leen fekk amna ño xamni fi la leen fekk mais amna ñu bari ño xamni fi lañ ma fekk ci biir fekk giñ ma fekk nak dañ ma fekk tamit aussi may innover ci biir innovation yoy may def ñomit ñuma ci roy ma sha Allah wax deug fa yalla ba yalla def élevage bi tay ji ni ñu am ci yenn xétu qualité yi collier yu melni ba xari tay ji man na ma ni yag na ci man parce que man na ma ni ndono la ci man xar mom ndono la ci man parce que dama juddu fekk samay parents diko def fekk samay papa di yar fekk sam mam sax don yar sa fekk sam papa di yar kon lool damay japp ni ndono la ci man kon tay man na ma ni élevage suma ci duggé tamit warna ci man xam astout mu newa ko bari warna ci man xam astout xayna tamit aussi collier yi mo nek don bu ma suñu borom jox rek waaw yalla dafa def nak su fekkenti ci xaru ladum yi mom ci bir liggey bi ma don liggey collier yi ci la commencé am ay xaru ladum mais kanta nak voilà kanta nak kanta nak yenen yi mom wax deug faal fekkon na ma don yar quoi grand ligne wa so gisee xétu collier yi ay collier rab la dama fekkon benen matière collier
dama fekkone benen matière collier manam bo xamanteni sangal la won comme li ma def matière collier fas bi ni parce que ki so xolé collier fas la quoi mais comme ni mako def ni sangal bi mo fi amone bu ñëkkone mais bima diké dama dem ba yalla dimbali ma ak sama xel mu sel ma commencé nak ni xaaral pourquoi pas mënuñu ko innover ci la commencé di rabbu gaay di commencé di nungu ma commencé di défar ay collier yu sew yu simple yo nga xamanteni tamit aussi day moy dakk sax ci xari moy gëna génné sen jëm moy gëna génné sen décoration gaay tamit commencé di ñëw wax dëgg fa yalla yalla def ñun ñëpp ñu nekk ci amna yeneen xéetu kol jarang yo xamanteni tamit aussi da nga ñëw fekk mu jeex moy ay jarang démontable yo nga xamanteni tay ji ni man mako fi jëk génné ma sha Allah ak yeneen yo nga xamanteni tamit aussi ñi ngi fi waaw parce que ñun dañ fi fekkon benen aussi matière collier comme bi bi ko gis xamni bi lañ fi fekkon muy collier plastique bi fiñ tol ni so amé sétlu sax parce que suñu liggéey bi presque xaj bi yépp dakk na collier plastique bi fiñ tol ni collier plastique bi c'est très rare nga dem ci box gaay ba fekk ko ci lu ëpp suñu collier nga ci fekk c'est parce que dañu dem nak ba innover ba li ne ci ñun ñukoy génné diko def nak wax deug fa la ci anam bu sel ba gaay mën ko jël diko takkal seen xari waaw grand lin man dama gëm ni ñun suñu jappalé rek ak suñu xel yu sel wax deug fa yalla gëm na ni ñun mën nañu liggéey comme liñuy jéggaani diko indi fi parce que man bima diké ci élevage dama fekk lanen dama fekk ay collier yu kawso ak yenen collier la fekk mais bima diké man dama gëm ni pourquoi pas limay défaral mali mënuma ko défaral femelle parce que ñom biñ doon indi importation yi doon indi amuñu ci won mal ñun ñoo doon défar yu mali bima commencé nak di rabbu di défar ay xéetu collier yo nga xamanteni femelle mën nañ ko jël bolé ko ak mali ñu caché ci lañ commencé nak di wañu collier kawsu yi wax deug fa yalla parce que man dama gëm lén man dama gëm ni ñun ni ñuy jéggané yenen collier ñenen ñu non lañ wara mëna jéggancé bay jël ci suñu matériel di yobbu seeni réew parce que wax deug fa yalla ma ngi yobbu sama matériel Mali Gambie yenen dëkk waaw ma ngi koy ma ngi génn sama matériel wax deug fa yalla parce que ñom ñi ngi ñëw di jëni sama matériel muy dem kon nak lool dañ koy santé yalla moy lima wax rek toujours encore une fois suñ namé suñuy xër rek amna yaakaar ni dinañ liggéey lo nga xamné dal lu mucc ayib lay doon man nak wax deug fa yalla suma jappé amna ay employé mais sama familial nak ñoo ci ëpp wa mais nak téwul samay dëkkëno ñi nga xamanteni jigé nañ ma té amna confiance ci ñom dama leen di jël duggal leen sama biir pour ma and ak ñom liggéey voilà waaw yoy tamit aussi dina ci gëna xoos parce que duma ni mako fi ñëkk défar waye bok na ci ñiko fi ñëkk défar parce que ma fi def li rek dama fekk ka ni xamoo kañ lañ ko défar mais dal bok na ci nga xamanteni ñoko ci ñëkk défar wax dëgg fa yalla ma ci défar tamit aussi lu mu ci ayib deug faal parce que man en général dama am luma gëm man dama gëm ni toujours rek lepp lo né les bokal ci les 5 premières wa man lolou dama ko gëm dafa musa nek sama philosophe dafa musa nek sama bop motax nak bima diké fekk fi yenn yi dama collier yi malay wax ni en général gaay ci collier kaw si lañ doon bind sen tour yi yoy mais man collier yi nga xamanteni mom lay defal dama ci doon bind ay tour ak di ci def lu doy war mom circomand lay doon quoi il faut circomand lay doon parce que yow yaay soxla saxar nga lancer ñu message bi envoyer ñu tour xar yek lepp ñu defal la ko commande bi envoyer la ko waaw lolou circomand rek la mëna doon quoi parce que su fekkenteni dama ko defone fi rek yi ma doon def dan na ko def nak diko tek parce que dama doon def ben bo xamanteni pour publicité lay doon échantillon ma def ci taral jur gi mom la ci doon def mais gaay en général suma defé taral jur gi sax dañ koy jënt légui nak day dem ba doto ko mëna yor légui finalement nak légui damay dang may wo rek soxla ko def ko man ma jël sa contact envoyer lako kor lol mom d'accord nako lol mom d'accord nako mais wax deug fa yalla ma sha Allah lol mom d'accord na li nga wax nonu quoi dama ko warana tek fi ni comme niñ ko waxe xeyna tamit aussi suma auto bi jige won sax amna yu ne ci auto bi yo xam dama ko wara livrer sen borom suma auto bi jige won xeyna man nako genné wan lako ni mais actuellement ni dafa xawa sori touti sude man parce que man yalla daf ma bindé ben hal gis nga grand man damay teud bu goudi sax di jog di liggéey damay teud sama kawlal jek ba jak sama xel ben affaire nek ci rek ma ngi sama matériel lepp damay jog rek djubal ci machine bi ñaw exploiter lamay exploiter xol résultat bi motax man collier soma defé commande dans 2 ou 3 jours di nga jot sa commande ben non so commandé 5 collier parce que man en général 6 si lama gaay di commandé moy 6 yi nga xamanteni mom lañu exposer so commandé 6 si même pas 3 jours di nga jot sa collier inshallah voilà wa parce que da ngay fekk ma liggéey matière bi nga xamanteni mom lañ ko wara tirer damay liggéey matière yépp denc so mo commander rek damay jël dem tirer indil la
taral jur gi dama dab rek wax deug fa yalla parce que dama tok ni jek ba tiak dan mais pourquoi pas mënuma tuddé limay def ni mënuma ko tuddé taral jur gi parce que li dafa rafet gaay dama togné nan ma da ngay taral jur gi ba tour bobu law ah tour bobu dal non la diké quoi tour bi nak ngeen doona nek ak li ngay def waaw motax may sante rek ma jog djubal ci machine bi ñaw limay ñaw exploiter ko xol ko dama ne la ko li rab yi bima koy ñëk defar dama ko defar takal ko sama xar bu jigen sama soxna ne ma li rafet na de te ngeej gi la ko ñëk exposer bobu ligéyuma ci lu doy ci la gaay commencé di gis ñoomit ñu daw ñew voilà ni lim jeexna ya ma gëna xal ma sha Allah wa lol lay defal jur gi quoi facture de développement la bu baax parce que xam nga lutax man mi may wax ak yow ni li may def ni muy accessoire xar yi amna ci ay employé parce que lu gatt gatt ben boy nga ne tok ci li mi ci liggey di ci for astout xar yi tamit aussi nonou parce que ku ci nek rek amna ci ben bankas boy japp boy yi ngay gis ni ñuy defile xar yi lu gatt gatt donte ben 5000 francs wala ben 3000 francs lañ ci am rek lol rek sante yalla la kon nak luy développer la wax deug fa yalla gis nañ na l'élevage bi dal suñ ci téggé loxo amna yaakaani dal wax deug fa yalla yalla dinañu taxaw quoi mais machal wat gal yego té aussi toujours nañuy tapé suñu xol parce que jité yombul mais nak dafa am lo nga xamanteni dafa am ci aduna ko bot buki xaj bawla wax deug fa yalla day man suma amone luma gënal ñun ñëpp ñuy xatchando di dorondo parce que élevage bi suñu ndariñ la ñun ñëpp ku ci nek rek yaang ci jarignu donte sax 5000 francs wala 10000 francs nga ci am rek yaang ci jarignu kon nak nañ xol ni li wax deug fa yalla moy luy développer l'élevage ñu cey dox di ca wax pas ay wax ju sew parce que wax ju sew amul ben rendement li am solo dal moy gaay nañ len tapé suñu xol yi wax ci comme nako ma Abdou Aziz waxé won su ko défé suñu élevage bi kat amna yaakaar ni ah luñ ci yoot rek dinañ ko ci jot parce que wax deug fa yalla dafa don lo nga xamanteni lu suñu borom barkel la waaw comme la lu suñu borom barkel la ñun doomu adamay nañ fexé buñ ko xajamal voilà man dal lool lay lancer message pour wax ni gaay dal wax deug fa nañ tapé xol yi te dello ci nak xel yi surtout nak loolu parce que aduna du dara quoi man pour man nañuy jëf jëfi doomu adama te bayyi malay di jëf jëfi mala man toujours lool lay wax parce que ñun yalla daf ñu indil xar yi pour ñu motali ci suñu jaamu yalla pour ñu motali suñu jaamu yalla nak il faut nak ñu delo suñu xel xamne ñun ñoy doomu adama te nak li yalla waxon la wala hada karamna banni adama wa hamalna fil bari wal bari li am solo moy nañ leen delo ci suñu xel te xamne nak ñun ño nek wax deug fa yalla khalifa yalla fi ci kaw suuf waaw comme ñun ño nek khalifa yalla fi ci kaw suuf nak mala yeb ñun ñoy seen khalifa kon nañ delo ci suñu xel di jëf jëfi doomu adama te bayyi malay di jëf jëfi mala wax deug fa yalla pour ñu jëf jëfi doomu adama nak du dara lu tapé xol yi rek lool dong la nañ tapé xol yi and bokk nday bokk bayyi di xatchando di dorondo aw grand line ki moy bayyi mbarik nak doomu mbarik doomu grand ran doomu mastera doomu cheikh diop su dé ci yayam nek doomu saxewar nek doomu cheikh anta ki nak ci pamassoun boj la juddo wa man sire jakite momako jox quoi ci sire la ko jele wa jotna fi am ay dom parce que mom commencé na wacc sama keur quoi xaarama gennel la ben dom nga xol grand xam nga aussi élevage mom bëgg la ñom ñaar ñepp bëgg la té li nga bëgg mom ciono bo ci am rek ciono banex lay doon waaw parce que yalla daf ñu ci nat té su fekkenté ni yalla dala nat ci lo nga xamanté ni wax deug fa yalla sa bëgg la ciono bo ci man lay am rek ciono banex lay doon motax ciono mi ñun duñ ko yek quoi dañ koy jappé lepp rek ciono banex voilà non wax deug faal duma ci am ben jafé parce que xari des keur ga fiñ tol ni sama soxna ak sama dom ñoo leen di xont ñi ni ma leen di xont ba ay 23h ma dem keur ga bay leen ak boy bi mo mu continuer entre 2013 2014 la ci commencé dugg quoi voilà wa accessoire ñoo leen indi parce que man dama gëm lepp luma nek rek dama cey jex tak waaw parce que accessoire dama xamni dafa and xari
té pour tamit aussi nga liggéey accessoire yo nga xamanteni gaay dinañ ko bëgg il faut nga yor xar yo nga xamanteni wax deug fa yalla heure boko takalé accessoire yi gaay yi xam nga mu nekk lo nga xamanteni dinañ ko bëgg motax nak ma yor xar yo nga xamanteni heure mo len takalé accessoire yi mu répété ñom xamna ni suma ko génné gaay dinañ ko bëgg voilà jeexna ci man nak ci ñom lay défé sama pipe parce que ñoy sama modèle sama mannequin quoi deug fa yalla ci accessoire la jënd xar yi parce que man yalla daf ma bindé ben hal man duma tricher duma tricher accessoire yi ngay gis ni mo liggéey xari mo meñ xari yi tay wax deug fa yalla as xari ñu ma commencé délo li ma def ci ñom parce que auto bi ma yor ben xar la jaay jënduko berlingo bi ma yor ben xar la jaay jënduko kon xari ñi ngi may délo li nga xamanteni mom la defoon ci ñom ñi ngi fay bor bi matna sekk non xari reccu mo luma ci duggé wax deug fa yalla comme li waji waxon rek néna xari ñatt la première bi mom ni nga def ci ñom deuxième bi ñun la graal baay ñu yor suñu bop waye troisième bi ño la yor yoraale seen bop wa wa yeb ma ci collé rek parce que tamit aussi graal lin neexul ba neexul mais élevage dafa neex dé tim xar rek tim lu rafet ni rek tok ni sa keur rek jakarlok say xar ñu rafet ni dafa neex même so ci geñewul dara sax tok tek jakarlok lu rafet dafa neex man damay xey so ba ngon jot suma deful dara damay tore jakarlok sama xar lool rek dafa neex lool rek dafa neex wax deug faal voilà da gis nga ya ma gëna xam que grand dafa am luma gëm toujours moy lan ñaax jeunesse sénégal doom adama li ëpp solo ci doom adama moy nga jog nungo liggéey bul japp ni rek liggéey amut gis nga su fekkente ni da nga jog nungo liggéey amul lula jomb ci aduna amul lula jomb ci aduna liggéey kenn du ko def di fayeeku lu dul lool lu safano dedet heure boy liggéey il faut nga fayeeku c'est parce que xamul da doomu adama li soy ñew do indale dara kon nak lepp lo am rek wërseug la wërseug nak dafa doon lo nga xamanteni teud rek du ko maye il faut mu ngay jog di dang dangi ba yalla ubbi sey buntu wërseug ba tax na dal encore une fois lima len di ñaax dal moy ñu jog nongo liggey waaw man dal lol lay ñaaxate ma sha Allah parce que lepp luñ am dal liggey ñuko may dal waaw te gëmuñu dara nak tam aussi luddul liggey ak jaamu yalla lool rek lañ gëm lool tamit lay lancer message pour jeunesse sénégal nañ nungo liggéey gëm seen bop te xamni yalla jéxul voilà taline man maangi tuddu cheikh cissé dekk tiawane peul ci apix bi ñu bari nak min nañ ma wax deug fa yalla mais comme ñi nga xamanteni tay jini soxla nañ contact yek yoy suñ ma wowe ci 77 407 33 52 dinañ ma jot suñ ma wowe tamit aussi ci 890 16 31 dinañ ma jot waaw mais nak wax deug fa yalla man maangi dekk Tiawane Peul ci apix bi manam keur massar voilà wa numéro ñaar yep am nañ whatsapp ñaar numéro yep am nañ whatsapp voilà merci grand ligne ñing lay fay di la jaajeufal bu baaxa baax